salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit di fay mën a nekk rek ñu leen di nuyu baax di leen ziar tabarakallahu di nuyu yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko fii ci seen YouTube Leral Plus TV doon fekk ci kenn rek ci waa daara ji tabarakallahu lu olof di wala xew de jàmbaat jamono yëpp ngeen dégg coowul daara yi ci tabarakallahu ay ONG wala bokk ñi nga xam te ne waa saxtu gindi jógoon attaqué waa daara ji tabarakallahu ci anam boo xam ne dëppoowul ak yoon tabarakallahu ak lu si mënta am incha allah ñuy fas yéene diglu kii nga xam ne mooy al oustaz Cheikh Saliou Thiongaan di sëriñ daara waaye yore woon daara benn si daara yi nga xamante ni tabarakallahu bokk na si daara yoo xam ne waa ONG yi ñëwoon leen fa tooñ leen tooñ métti daje seen i buntoog ak yi si aju ginnaaw ba ñu dem si benn plateau télé toogoon fa di wax kàddu yoo xamante ni safaaroon ak li nga xam ne moom moo fa am tabarakallahu yi si nekk si tontu nag ak ay témoignage yoo xam ne am na si biir yooyu yëpp incha allah taala dañuy déglu ki nga xam ne mooy Cheikh Saliou Thiongaan muy indi si ay leeral incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki Sénégal mbokki àddina mbokki Leral Plus seen mbokk oustaz Saliou Thiongaan Cambérène de Daara Manbahul Huda moo leen di nuyu fas yéene rek indi ay leeral ci ay mbir yoo xam ne ak ay taq-taq ak yoo xam ne ay naafeq yu mag ay nooni daara yu mag njabootu Firawna ci Sénégal ñu ngi koy jël di ko tasaare ci autorités yu sénégalais yi waaye di ko tasaare itam ci média yu sénégalais yi nga xam ne média dafay tasaaroo ci àddina gannaaw ba nga xamee ne kàccoor yu bon yooyu ñi ngi am ñu leen gembu représentant iblis yi ci àddina bi muy ONG yeeg association góor jigéen yeeg ñu bon ñi mel ni ñoom ñi dox di tas ay daara tas daara nag ci réewu Sénégal dafa nekk njomme moo xam ne njomme bu rëy la bañ xamee ne nag dugg nañ ci ay looxoor ay tooxi doon yoo xam ne réew mi yépp a ngi leen bëgg a jéppi ñu ne nañ profité occupé li nga xam ne mooy plateau télévision yi ak rajo yi ba ci presse en ligne bi bëgg wax ne daara yi ñu tas dafa bari yuñ manqué yoo xam ne daanaka nit warul fay dëkk ma bëgg na indi leeral ci wax yooyu nga xam ne dara du ci dëgg ak gannaaw bu ma sant yàlla ba nga xamee ne Sénégalais yu bari seedi nañ ma ci loolu mu mel ni alxames le 30 avril al oustaz al akbar Cheikh Tidiane bi tey am na ñaar ñu mu dalaloon ci sayaatiin yooyu yàqkat yu mag yooyu kàccoor yu bon yooyu ci biir loolu nag ñoom ñiy défendre liggéeyu ñaaw yooyu ñi doon liggéey fan lañ sukkandiku pour jéem a nax ay parents di le wala wayjuri ndongo yi ndax fii ci sama daara dañ fee njëkkoon a ñëw le 2 avril 2020 ne woon fa ñuy jël ci daara yi yóbbu leen ci santar waaye gannaaw ba nga xamee ne échec woon nañ yoon woowa échec boobu naqadi woon leen ndax saytaane moom heure bu bëree yow wala mu xeex yow nga daan ko rek bu jógee dana seetaat yeneen yoon yu mu def ndax moom ci loolu la ko yàlla nattu muy songu ñu baax ñi ak jéem a gàllankoor yoon wu baax wi léegi nag ndekkee gannaaw ñoom bañ jógee ko sama kër le 2 avril 2020 dañoo dem ci autorité yi xamal leen ne leen kër googu ñu demoon de amul douche amul ndox amul courant bâtiment ba baaxul dafa xat ba ëpp yàlla def na wax jooju ci la autorité yi sukkandiku ba may leen doole ñi del si waat fi le 22 avril daal di jël xale yi yóbbu léegi nag ñu commencé occupé plateau yi di siiwalaat seen wax jooju nga xam ne du dëgg ci loolu nag laa bëgg andi tuuti rek ay leeral ndax ñoom buñ ne kër gi amul douche
may seddaloo Sénégal yëpp wala àddina bi képp koo xam ne da nga mos a dégg kàddu gi ma lay waxal ne ñoom jamono yi ñuy wax loolu booba fekk na kër gi fukki duus ak ñaar ñu ngi ci biir bâtiment bi yoo xam ne yépp ngi dox normalement fukki duus ak ñeent ñoo fi waroon a nekk waaye dafa am ñaari salle de bain yu fi nekk yoo xam ne duus yi dañoo paanoon te defaraguñ ko woon kon fii may waxee yéen fukki duus yi ak benn fukki duus ak ñett ñoo fi waroon a nekk waaye fukki yeeg benn ñooy dox ci biir bâtiment bi yëpp. beneen bi tegu ci ba nga xamee ni ñoom fen rek mooy seen liggéey ndax loolu ci liñ am may ak yàlla ndax yàq kan moom pour nga mën a yàq rek da nga wax lu du dëgg ndax ñi bëgg lu baax boo waxee dëgg duñ la xàndalee yow kon nag da ngay fen rek di sos pour mën a def nax ñi ngay nax. am na ku ñu wax Serigne Saliou Guèye dañoo jëloon ay ndongoom war koy delloo ji fekk na jaami yàlla yu baax yi nga xam ne ñoom dañuy yëram daara di ko suqaliku bëgg bu ëllëgee ñi bokk ci ñuy raw ñooñ mayoon nañ ko fi ceeb boo xam ne ba mu ko boolantee matoon na 4 saako am na si sax ñaar yoo xam ne saako yu ñu boros la. ba nga xamee ne ñi ngi yóbbu njabootam nag mu ne faa yóbbuwaale saako yooyu ci centre pour ñu delloo ji ñu yóbbuwaaleel ko ñoom ndeke def nañ ko occasion pour man ci sukkandiku gën a yaatal seeni fen fan yooyu xam benn sëñ daara boo xam ne dañoo jàppoon ay ndongom yóbbu ko ci centre ba mu dem seytaan yam fa fekk ak fenkat yu mag yam fa fekk naan ko boo wax itam nga waaj daañ la jàppale ndax xam na sëñ daara bu fi jógee koo démb jox nañ ko 4 saako ceeb te maa ngi waat ci yàlla ne 4 saako yooyu ñoom joxuñ ko gune yelwaanuñ ko. loolu itam na ngeen ko seede kon ngeen gis ne ñoom fen rusuñ ci dara ragaluñ ci dara fu ñu gisee occasion pour fen rek xam lañ bëgg rek daañ ko def waaye yal na yàlla toroxal leen. bi loolu passé ba leen Cheikh Tidiane bi tey dalalee la 30 avril ci weer bi ñu génn nii 2020 mu ne leen yéen bâtiment ba ngeen demoon am na benn sëñ daara bu ngeen fa fekkoon préparé woon na ceebam pour garder ay taalibeem ñu ne ko ceeb boobu mu ngi ko jëlee ci taalibe yi ñoo ko yelwaan wala boog ñu yelwaanal ko xaalis mu jënd ko. loolu itam di ay fen yoo xam ne fen yu tooy xepp la kon daal ñoom may wax Serigne Cheikh Tidiane bi tey ak ñoom ñi xam ne ñoom la dalaloon na leen yéen saay-saay yu bon yooyu na ngeen jàpp ne ceeb boobu ma dajaloon pour téye sama njaboot yéen ni ngeen bañee daara bam jaral leen jóg di fen di wax lu duhul dëgg pour tas daara noonu la amee ñuy bëgg daara bëgg yàlla bëgg alquran ba luñ am seen xel daj ñu yóbbu ci daara waaye ni ngeen noonooxee alquran ni ngeen bañee sëriñ daara ni ngeen bañee taalibe bi ni ngeen bañee ku baax ngir samp lu bon ci réewu Sénégal loolu la am ñu bëggee sëriñ daara bëgg taalibe ba di leen teraangal fu ñu mën a toll. waaye ni ngeen ñemee yàlla ni ngeen ñàkkee kersa ni ngeen rusutee dara ba ñemee toog ci plateau yi Sénégal yii di réewu alquran ngeen ñemee fay toog ci bëccëgu weeru koor di fen ngir def seen liggéey bu bon boobu noonu la am ñoo xam ne nii noonu la ñu bëggee daara ba maanaam noonu la ñu ragale yàlla bay jëf-jëf yu baax di ko dugal ci daara waaye di ko nëbbu. kon loolu itam maa ngi ci dalal seen xel yéen ñi nga xam ne yéen ay leeral plus ñooñu kon ay kàccoor lañ yoo xam ne yu bon lañ ay saay-saay ñoo xam ne rusuñ ci fen dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon nañ koy laaj ndax jullit dana ragal mu ne waaw ñu ne ko ndax jullit dana nay mu ne waaw ñu ne ko ndax jullit dana mel nanga mu wax yu bari waaye bañ ne ko ndax jullit dana fen mu ne déedéet. kon nag yéen Sénégalais yi na ngeen jàpp ne ONC yooyu Diouf ñoo ko bàyyi ak ñi ànd moom ci liggéey bi moo xam ay ONC lañ moo xam nuñ mën a tuddee seen bopp ci islam boo leen doon àtte doo leen jox àtteeb jullit waaye ay naafeq nga leen di jox wala ñi ay fenkat yoo xam ne tasaare lu bon rek moo leen tax a jóg. kon yéen waa leeral plus la ma waxoon rek loolu mooy dëgg waaye ñoom plateau bi ñi mujjoon def la 30 avril ci ak ànd ak Cheikh Tidiane bi tey oustaz bu baax boobu plateau boobu dañ ciy bëggoon a sukkandiku pour défendre seen jëf yu ñaaw yooyu waaye yàlla mujj na leen gàcceel. li tax yàlla mujj leen gàcceel mooy biñ ne kër gi amul benn duus am na ku ñu daan manqal suñu duus bi yore oto foos yàlla def mu seetaan émission boobu ñam toogutoon mu leen ñii de waxuñu dëgg ndax kër gi man maa fay nga ci duus. am na plombier bu fi daan ñëw di defar moom itam seetaan na ko
weddi na ko. am na électricien bu fi daan ñëw seetaan ne émission bi yàlla def na weddi na ko saxal lu wuteeg loola te mooy ne kër gi ay douche yu bari ñu ngi fi douche yu set ñu ngi fi. waaye li ci gën a neex itam mooy waajur yi ñu daan dem di yóbbu ndongo yi di fen comme situation bi dafa toll foo xam ni feebar bi dafa jaaxal ñu bari ñi seetaan émission yi wala ñu topp boog média bi di déglu ngir xam lu seen njaboot nekk. waajur yoo xam ne jaar si woon nañ fii ci daara ji xam fi ay fan indi fi njaboot wala seet si seen njaboot ñu si bëri si ñoom seetaan nañ émission bi xam ne ñii toog di wax kat duxul ñu ragal yàlla waaye duxul ñu xam kersa waaye duxul ñu rusa sosal gor waaye ndeke seen liggéey bu bon bi ñuy liggéey lépp loo xam ne nii ñi ngi koy wax ci ñoom la ñuy wax du dëgg am na ay waajur yu ko seetaan. kon addina bi yëpp ñu ngi leen di seetaanal ne ñu ngi leen di seedeel ne ñoom émission boobu ñu doon def le 30 avril 2020 ca DTV ànd ak oustaz Cheikh Tidiane bi tey ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax gannaaw boo xam ne dañ faa demoon di sos ngir défendre seen jëf yu ñaaw yi ñu doon def ci daara ak seen bañ alquran nga xam ne bi ma jëlee alquran teg leen ci ñoom teg ci Firawna gis naa ne barab yu bëree bëri Firawna moo leen ci tane te loolu dinaa si ñëw maa ngi sombi ab liggéey boo xam ne li ma ci bëgg a def mooy ñoom yàq bi ñuy def ci kaw suuf ba yàlla bindee wàccee aadama ci kaw suuf ba léegi kan moo mos a def yàq bu mel noonu am na wala amul dinaa si ñëw ak liñ ci yàq yëpp ak daara yi ñu tas résultat yu ñu am yooyu maa ngi ci liggéey boo xam ne bu pare incha allah danaa ko dugal ci net bi YouTube bi ñëpp daañ ko gis bu neex yàlla xam ne ay kàccoor njabootu Firawna ñoo nekk fii ci Sénégal yal na yàlla toroxal leen ci nu mu gën a gaawee ak képp ku leen jàppale yéen waa plus point yéen waa maa ngi leen di nuyu di leen siyaare waa àddina bi yëpp waa Sénégal di leen gërëm di leen ñaanal jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah